café bii Serigne Saliou moo koy jox soxna maa Issa Mbacké waaye dongoy Xelkom yi ñoo koy jox soxna maa Issa Mbacké ahlu café ku miin Xelkom xam nga Serigne Jili Seck mii daara ja ñuy wax daaru Tanzir di daara ji sëñ Saliou mujj ca Xelkom moom mii mooy jëwriñ ci moom mii moo ci topp man mii maa ci topp kon muy Serigne Jili Seck mii Serigne Abdoul Khadir Jili Seck ak Serigne Abdoulahi Gaye ak Cheikh Mamadou Lamine Baye Fallou sëñ Saliou lii nag dañ ko waroon a jox soxna si ca Xelkom waaye ñun ñoo ni ko duñ la ko joxe fii ren dañuy bàyyi ba ngay waajal Poroxaan ñu andil la ñaari nataal yoo xam ne benn bu ci nekk daam luñ ci jub ndax kenn ku ne xam na ni Serigne Mourtala moom Serigne Saliou yàlla na sunu borom yàggal ko ci wéral ko daana bay waaye soxna ma Issa la ñu àndal mu dem ba ci moom ni ko Mbàkke li ngay bay dafa néew dañoo bëgg nga yokk tool yi bu baax ndax waa ahlu café dañoo bëgg ñoom man ci Xelkom dañoo bëgg man ci Xelkom ren jii sëriñ bi yokk tool yi yokk kiin woo xam ne ku fa dikkoon xam nga ni tool yi yokku na waaye ren jii nag liggéey ba na mu selle ak na mu rafete ak na mu màggee ak na mu baaxee ren jii la musa am moo tax Serigne Mourtala yebal na ni su ngeen demee na ngeen ko sant ni ko moom day liggéeyal Serigne Saliou bi su doon course la moog waa ahlu café ña nga ca kanam tey Xelkom li muy yaatu yaatu ak li muy bari bari ku dul Serigne Saliou kenn laa fa gis mu am fa cër ñu cëre la ko fa daara muy soxna ma Issa Mbacké ahlu café ak waa café ahlu café moo tax nag nataal bii ñu def ci maamam ju tëdd ji di Serigne Massamba Mbacké ak Serigne Saliou ñu def ko ci digg bi di seedeel Serigne Massamba di ko sa sët bii day am na ndam am na tawfiix am na ngërëm ak ñi mu àndal ca Xelkom ñoo ngi ko koy seedeel moo tax ñu jox ko nataal bii Serigne Jili Seck jox ko ci yëkkati ko ku ko gis yàlla na nga mucc àdduna ak àllaaxira ñu doon ko joxe bi ci des sunu waaji la Cheikh Ibrahima Fall ndax xam na ni soxna si ku tudd Cheikh Ibrahima Fall tudd ko moom Baye Fall la yaay Fall la Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg moo tax ñu waajalal ko nataal bii moom soxna si jël nataal boo xam ne bu méngoog Cheikh Ibrahima Fall la def Cheikh Ibrahima Fall ci pegg bi waaye di seedeel Cheikh Ibrahima Fall Serigne Saliou teg ko ci pegg bi xamal ko ni ko yow soxna Baye Sall xam nañ ni yow ab Baye Fall nga yaay Fall nga ak waa ahlu café waa Xelkom ñu ñoo lay gërëm di la sant boole la ak Cheikh Ibrahima Fall mi yëkkati ko ñëpp seen amatu ko waral barki démb rek yaakaar naa ñoo ngi koy wax ci benn fanu rajo bi kër sëñ Saliou soxna si Xelkom dafay bërëb boo xam ni Serigne Saliou nee na moom ku ko bëgg a daj moom sëñ Saliou ku ko bëgg a daj nee na fekk ko Xelkom googu fa la Cheikh Ibrahima Fall fee ñëw woon genn gone yor ñaari xaal ci loxo yi di ko def nii di ko peese daal ni ko diw mu ni ko Mbacké mu ni ko nag xam nga xaal yi fu mu jóge mu ni ko déedéet mu ni ko man Cheikh Ibrahima Fall maa ko bàyyi ren fii ci Xelkom dal ni ko ñun ñu toppoon sëñ Touba ñun ñëpp ñu ngi Xelkom gii di liggéeyal Serigne Saliou ba tey dal ni ko képp ku Serigne Touba gërëmoo te fee ñëw fii amoo cër ci sëñ Touba dal ni ko rek moo tax na ngeen góorgóorlu ci Xelkom dafa am ñetti sérif yoo xam ne Mauritanie la ñu nekk dañoo wóorlantewul ak sëñ Saliou at mu nekk ñu dikki siyaar si ko at mu nekk ñu dikki siyaar si ko ba sëñ Saliou làqoo seen i bët gisatulu dikkatulu fa maanaam waaw dikkatulu fa ba daaw sëñ Saliou fee ñëw ndee leen ci genn guddi ñoom ñett ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa tëdd sëñ Saliou dikk ci yow ni la rek maa bàyyi lu tax dikkatoo ci man ñu daan ni ko Mbacké day sa secret boobu nga def làqu xamatulu fu lay fekk moo tax gisatoo nee na sëñ Saliou ni leen moo ne maa ngi fi de su ngeen ma bëggee bii gis bu gaaw da ngeen may fekk Xelkom kenn ki nee na sëñ Saliou yemul ci loolu daa yëkkati mbub dox ko ni ko sooy dikk Xelkom na nga ko sax ñoom ñett ku dikk di ko nettali sa morom mun la biig moom laa gis ñoom ñett ñu ànd dem Xelkom keroog daa du xuddos nañu wàcc keroog ban demee sëtub sëñ Saliou lañ taseel ci bunt bi mu ni leen yéen ñii de xaw ma fan ngeen jóge waaye biig am na ci daara ji ku fi gis ñetti sérif yuy ñëw nee na dafa gis sëñ Saliou sax sëñ Saliou ni ko am na ñetti sérif yi fii ñëw suba sàllaaw de man la ñuy seet si suñ dikkee ne leen diw daral te jox leen ku ne mbub te leen daral keroog sëtub sëñ Saliou ñoom ñett ñooñu ba ñu fa yendoo faral fa ci guddi gi leen gis sëñ Saliou ni leen ko bëgg man dajeeg man daje bu gaaw wala nga ma jëfal ma jëf ju Serigne Touba nangu ca saasa fekk ma fii ci Xelkom jëfam joojee nga xam ne moom lay jëf ca Xelkom nag dañoo gisul ku la ca man dañoo gisul ku la ca man yàgg waa ahlu café ci ay jëf yéen lañu gis Xelkom ñoo xam ne suñu ñëw dañuy indaale seen i xéewal waaye suñu noppee dañuy jaayanteeg Sëñ Touba xéewal yooyu benn 15 du ci delluwaat
lépp la ñuy daje bàyyi ko ca daara ja daaw rek ngeen fi dajale ay mbana yu bari yoo xam ne ba tey xel ko moom la ñuy toggee jox leen ba tey jii dongo yi lu ñu tuuti tuuti koo ci jox loxo daal di ko soxla ma Issa mu ni la ahlu kafe sunu bàyyi kon nag ñoo ngi lay seedeel ni la Serigne Saliou bég na ci yow dongo yi bég na ci yow ñun ñëpp bég nañ ci yow ñoo ngi ñaan nga yàgg ci wér lool yàggaan ak waa ahlu kafe sa borom dot la ngërëm lii lañ ñu waxoon ni nañ ñëw maa ngi nii soowu laa jóge jërëjëf sëñ Lamine waaye jéegul ko yàlla sunu borom yàggal la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi